mag ñi dafa am lu ñoo faj ak nu ñu daan faje moo di boo yégee ci sa bopp lu la jaaxal te nga mën ko fajal sa bopp te loolu docteur yu bees yi roye nañ ko ci nitu yàlla yu jëkk yi ndax am na baat bu docteur yu bees yi di wax te mi ngi jóge woon ci Sahal ibnu Abdillah mooy li ñuy wax ni ixtilaalul mizaaj yaqbalul ilaaj bu sa deret wératul da nga mën ko fajal sa bopp na ko imam Ghazali defe woon nangul sa bopp ci nit ñi dara la la dul wàcc nga dem faj sa bopp bu wér péng bu fekkee ni amuloo force de caractère boo nangoo sa bopp ci nit ñi ba mën a faj sa bopp demal wuti ku la faj waaw ndax imam Ghazali dafa xuloog boppam waaw jaamaarloog boppam te kenn yëgu ko mu ni man wéruma maa xam ni wéruma te li ma dal rus naa ko wax nit te mooy dama yëg nit dama añaan waaw dama yëg ni ku d'accordul ak man ma saag dama yëg ni lu nekk naqadina ma dama yëg ni lu baax lu waay am sama bopp la ñëwuma ko ki kon nag wéruma mu nangu boppam ci nit ñi dem tëju ñeen fukki fan mook boroomam téeri fiq yi mu am yépp wër ko bu ci ne mu jàngat ba ñeen fukki fan yi mat mu gis ni li ko dal fiq du ko faj du ko faj mu yokk ñeen fukki fan yu mu gisul benn nit téere nazariyaat yi mu am yépp wër ba ñeen fukki fan yi mat mu gis ni li mu doon faj dara faju mu bàyyi fa téere fiq yi bàyyi fa téere nazariyaat yi ñeen fukki fan mu topp boroomam ni ko dimbale ma nga tibb ci
wa yajal lakum ak wa jaala lakum bare na fu mu ko waxe nuuran ja mu ni ko tibb ci jox yaa ma dese wante comme dara jaam àggul ci la mu ca bëgg ñu jox ko ko ndax daf koy gaañ ñu tibb ca la tolloog moom rekk jox ko lu ko mën a may sérénité bu mu d'accord ak nit ñi waaw wa yaj'al lakum nuuran xamuloo ni ki téere jàngal mooy def musiba waaye ki yàlla jàngal du def musiba waaw looloo tax doomu aadama bu xamul boppam adduna bu tukki lay doon waaw bu xamul boppam adduna bu tukki lay doon